am na. gaay ñu doon déglu ji lii. yàlla nga ko ndogoo nii palais 2024 inshallah ci barke. waa gars yi déglu leen ay Idrissa liñ ko wax gëmu ko parce que ni mu ko xoolaatee man kii man pale lay wax man moom di ko jaaxal waaw pale bi waaw mooy bi pale bi sawaay nekk de xanaa kees dafa am pale wala mu dem fa yow lay wax mais dem fa lan loolu moom sax xalaatu ko waaye maa ngi ko xoole wala regaal bi ak wali lan la yàlla nga ko ndogoo nii palais 2024 inshallah ci barke. may demal toog